coronavirus febrar bu am la té mi ngi tass ci suñu réew té askan wi yépp dañ ci wara jël ay matuway musuma won yaakar ni sama dëkk dina mësa melni non pas comme ça febrar bi amul li fièvre la rek rayul ben africain ñu ful dara bu deugar leer nañ na la wax lan mo ci te xew ci aduna bi luma xamul sa feru ñak fayda nga arrêté wa amé koy dimbal dimbal sa famille yow lan la en tout cas yow dal xam nga la bëgg famille xarit dund madame lay calmez votre fils